loolu mooy mission Superlife tey suñu mission ñun ñii di agent Superlife mooy Superlife dafa ñëw pour améliorer la santé et le bien-être des populations ci ay produits yoo xamante ne ay borom xam-xam ay scientifique yu xarañ ñoo ko testé ba mu leer Superlife nag ba produit leeree ba xam ne tey mën na ko séddale ci monde bi mu teg benn plateforme boo xamante ne yow mi koy jënd da ngay bokk ci plateforme boobu képp koo recommandé produit bi maanaam képp koo partagé Superlife fay la parce que loolooy partie wérgu poche bi parce que nee naa la wérgu yaram bi laa la njëkk a wax léegi nag damay ñëw wax la wérgu poche parce que tamit soo amee wér te amoo wérgu poche tamit da ngay mel ni ko feebar am na ñoo xam ne suñu banqué sax feebar donc Superlife loolu yëpp la xam moo tax tey ñu ñëw lëkkaloo kii di docteur Fred Joly moom moo créé produit bi kii di Layte Ken nag moom moo dëkk Malaisie moom moo fondé Superlife moom moo ubbi canal boo xamante ne si la ñuy def canal de distribution moo tax Superlife doo gis ñu koy publicité télé doo gis ñu koy publicité ci YouTube bi wala ay mbër di ko publicité wala ay star di ko publicité déedéet yow mii ko jël ba gis si njëriñ yow yaay def publicité bi parce que nag monde bi ñu nekk ak marketing bëri na ñoo xamante ne ñu ngi publicité ay produits te ñoom utiliser ñu sax produit bi di nga gis ku bëñam weex tàll leer nañ mu naan Colgate moo ko defal ngeen baal ma si kii bi may cité mu ne pat bi mu jël pat dentifrice boobu noonu moom moo weexal bëñam alors que c'est faux publicité mensongère la Superlife nag loolu la bañ moo tax fayul kenn pour mu publicité ko yow mi nga xam ne déglu nga présentation bi ba mu doy la ak ci la invité yow yaay utiliser produit bi soo ko jëlee ba gis si njëriñ wala nga jox ko keneen kooku gis si njëriñ nga soog a def partage bi léegi nag partage bi maanaam mooy nga yaatal ko saa yi boo ko yaatalee dañ lay fay loolu moo tax tey kii teg Superlife ànd seeg benn équipe de direction bi ñoom ñoo tijji Superlife ci di bureau bi mu ngi nekk fii ci Malaisie fa la siège bi nekk mais à travers le monde ba ci Dakar fu mu munti nekk dañ fa am ay agence maanaam ñun ñi dañoo am fii agence Ghana am na agence fu nekk am na agence Côte d'Ivoire am na agence si diir gu gàtt nag Superlife presque wër na plus de 54 pays dugg na fu ne ñun rek au niveau du Sénégal avec l'équipe gagnante presque on est dans plus de 25 pays fu nekk presque am nañ fa ay membres ci Afrique ba Canada ba États-Unis ba France Europe fépp presque ñun rek personnellement am nañ fi membre kon waxaluma nag entreprise mère bi di Superlife donc mu nekk business bu sérieux entreprise bu sérieux bu am këyit yu wóor yu leer certification ISO lépp lañ am xalal ak lépp kon donc Superlife du entreprise como entreprise bu réel la bu am produit bu réel donc tey jii nag tey damay ñëw wax la côté wàllu wérgu poche bi maanaam nan ngay def yow tey ba am xaalis ci biir Superlife mooy plan de rémunération bi tey jii nan ngay def pour nekk membre à Superlife wala boog produit yi lu muy jar benn boîte STC 30 mu ngi jar 45 000 mais selon dëkk yi parce que ça dépend de la douane ici au Sénégal benn boîte bi mu ngi jar 50 000 soo jëndee benn boîte dañ la koy jaay ba pare yow nga nekk membre Superlife membre starter su fekkee nag da nga jënd 2 boîtes à 80 000 francs CFA yow da ngay nekk membre star à 80 000 avec 2 boîtes su fekkee da nga jënd 8 boîtes yow da ngay nekk membre suprême à 300 000 francs CFA su fekkee nag da nga jënd 20 boîtes yow da ngay nekk membre super à 750 000 francs CFA donc nii ngay mën a nekkee membre Superlife pour mën a am possibilité di gagner ci xaalis léegi nag soo nekkee membre starter maanaam ki duggee 50 000 dañ lay may 60 jours pour nga upgrade maanaam nga yéeg nekk beneen nekk star su fekkee nag da nga nekk membre star dañ lay may 90 jours pour nga yéeg nga nekk membre suprême su fekkee membre suprême nga may nañ la 120 jours pour nga nekk membre super su fekkee nag nekk nga membre super yow yaay membre VIP wu Superlife parce que bépp leader entrepreneur bu am vision xam lu mu mën a gagner Superlife pack bu 750 000 la jël man au départ dama doon essayer jël pack bu 80 000 mais bi ma toogee xool ne ñi nga xam ne ñooy jël pack bu 750 000 ñooñu ñoo ëpp li ñuy gagner Superlife parce que tey jii dama lay wax niveau de rémunération Superlife maanaam Superlife liggéey la comme liggéey yépp mënu la yàqal nag sa liggéey principal su la neexee def ko fii sa xarukaay mat mooy nga def temps partiel am na ñoo xamante nag comme la marraine ñoom dañ ko def temps plein mais mën nga liggéey sa liggéey du la si yàqal dara nga jël 2 heures de temps par jour di def sa réseau ak Superlife léegi nag tey Superlife dina la fay si juróomi niveau bi si njëkk mooy prime de parrainage direct beneen bi mooy prime d'inscription beneen bi mooy prime bonus de roulement beneen bi mooy prime des pairs beneen bi mooy prime des niveaux
léegi nag premier prime bi ñu lay fay mooy prime de parrainage direct. Prime de parrainage direct mooy lan mooy yow tey jii nga gis opportunité bi nga jël ñaari boîte Superlife ne la yow yow membre star nga maintenant tey jii Superlife dalay mën na la fay ku invité mu ñëw suñu présentation ba jënd produit rek Superlife fay la su fekkee ne tey da nga invité kenn kooku jënd benn produit Superlife fay la excusez-moi maa ngi jéggalu bruit laa doon bañ voilà léegi nag su fekkee ne tey nit ki da nga ñëw nga jël 2 boîtes à 80 000 francs CFA nga invité kenn kooku ñëw gis présentation bi mu ne man damaa intéressé wu dama bëgg jënd produit bi mu jënd produit bi à 45 000 wala 50 000 jënd nekk pack starter yow dañ lay fay 9 000 francs CFA parce que yow yaa def effort invité ko ba mu ñëw c'est-à-dire kon dañ lay fay sa effort bi nga def si liggéey boobu. léegi nag su fekkee invité nga sa beneen xarit kooku ñëw jël 2 boîtes à 80 000 francs CFA yow ñu fay la 18 000 francs CFA parce que yow yaa ko invité ba mu gis opportunité bi ba jënd produit pour njëriñam léegi nga invité keneen kooku jënd 8 boîtes Superlife fay la 36 000 francs CFA nga invité keneen kooku jënd 20 boîtes Superlife fay la 48 000 francs CFA instantanément imaginez si journée bi nga invité 10 personnes yu jël pack bu super bu 750 000 kon mën nga am 48 000 fois 10 ça te fait 480 000 si jour bi sa kër ci 2 heures de temps boobu rek nga invité nit mu suivre mën nga fi gagné loolu ci ki nga xam ne moo investir 80 000 maanaam moo jël 2 boîtes ki nga xam ne nag dafa investir 750 000 maanaam ki nga xam ne moo jël 20 boîtes muy membre super bi tey nga am ñeenti nit yoo invité ku njëkk ki ne man kat damay jël benn boîte yow ñu fay la 9 000 parce que yow yaa ko invité nga keneen ki jël 2 boîtes nekk membre star yow ñu fay la 18 000 parce que yow yaa ko invité keneen ñëw jël 8 boîtes ñu fay la 84 000 instantanément keneen ñëw jël 20 boîtes ñu fay la 210 000 francs CFA kon donc mën nga toog sa kër nga jël investir 750 000 jël pack bu super ñu fay la 210 000 su fekkee kenn dugg na super comme yow kon imaginer nit mu ngi daw presque 30 jours du am sax 200 000 le mois yow sa biir kër en 2 heures de temps nga invité une personne mu jënd 20 produits pour se soigner pour faju ba pare pour def liggéey bi yow nga gagné 210 000 kon loolu mooy avantage yu jël pack bu super parce que say bonus yi ngay gagné day doubler day tripler tey jii nit mu ngi jël 750 000 am denc ko banque bàyyi ko fa pendant 1 an 4% lañ ko siy jox su dee compte épargne am la 4% yooyu presque je pense du mat sax 32 000 loolu la nit ki di gagné léegi yow tey jii gagné nga loolu ci banque bi peut-être sax am na peut-être soo fekkee si benn yenn religion nga bokk doo ko lekk da nga koy saraxe mayee ko te du la jëriñ dara donc yow 750 bi yooyu nga nar a denc banque bi liggéey ci ay millions pendant 1 an mën nga ko ñëw investir fii pour yow si sa santé bopp ba pare na nga invité keneen kooku tamit suivre présentation yi parce que la moo gën a neex Superlife yow soxlawul ngay comprendre soxlawul ngay mën explication yi juste invité nit ñi ñu ñëw dugg beneen avantage bi nga xam ne moom la membre super yi di am mooy prime d'inscription képp ku nga xam ne membre super la am na droit def ay inscription donc soo ñëwee ñu wan la ni ñuy defee inscription képp ki dugg sa réseau yi yaa koy inscrire kon donc imaginez tey sa réseau 10 personnes dugg fa yu jël pack bu starter ñu fay la 900 francs CFA 10 personnes yooyu jural la ñaata 9 000 ci jour bi te yaa ngi toog sa kër tam na koo xam ne mu ngi daga dem liggéey di am journée 5 000 yow nga toog sa kër nga am journée 9 000 te xamoo ni ki xamaandoo ko yow da ngaa valider rek inscription am loolu c'est bien possible membre super rek ka koy def su fekkee 2 boîtes la jël nga am 1800 imaginez ce jour bi nga def 10 personnes wala 20 personnes wala 50 personnes ci kër gagne de l'argent léegi nag tey nga dugal su fekkee nga valider koo xamante ne pack bu suprême la jël nga gagné 7200 imaginez 10 personnes nga valider leen xamoo leen sax yow da nga valider rek xamoo fu ñu dëkk xamoo leen yooyu nga valider leen nga am 72 000 ci jour bi sa biir kër et c'est bien possible membre super rek ñoo am avantage boobu léegi nag su fekkee ne ñi nga xam ne dañoo jël pack bu super nga valider leen 10 super tu as 180 000 su dee sur 10 jours nga am 1 million 800 c'est bien possible avec Superlife moo tax tey ki nga xam ne investir na fii 750 000 am perte ko rien que yow ngay valider ay inscription rek sa xaalis mën na la fekk si waat donc moo tax tey képp ku comprendre opportunité bi day génne 750 000 mu dugal ko ci parce que tey nit mu ngi ibbi salon coiffure am
soo xoolee lim ciy def ci location magasin bi fay 3 mois caution jënd ay matériel def ci biir jënd ay produits def ci biir loolu yëpp mën na ko jural presque 1 million wala 2 millions loolu balaa muy rentable mën na toog 1 an muy soog a rentable te day toog di ñaan clients yi ñëw donc c'est là te fii Superlife da ngay dugg même par exemple su clients yi ñëwul sa parrain di dugal sax da ngay gagné te loolu dina si ñëw léegi troisième bonus bi mooy bonus de roulement parce que premier bonus Superlife mooy bonus bi nga xam ne dafa actif mais yi si des yëpp ay bonus passif la moo tax ñu naan damaa bëgg a gagné passif ils n'ont rien compris fii Superlife presque ay passif rek ngay gagné su fekkee ne liggéey nga dëgg ba construire ce réseau léegi nag bu si njëkk mooy bonus de roulement bi tey yow mii ñu invité ki la invité mooy Sandra yow nga ñëw invité nañ la sama présentation bi comprendre nga convaincre na la nga jël pack bu star pour essayer am na ñoo xam ne dañ naan damay essayer am ñoo xamante nag peut-être 80 000 la ñu am léegi yow jël nga pack bu star nga invité sa beneen xarit kooku Jennifer kooku jël pack bu suprême léegi yow 84 000 nga waroon am su fekkoon ne yàgg Jennifer yéen a tolloo grade wala nga ëpp ko grade mais 36 000 lañ lay fay parce que Jennifer moo la ëpp grade maintenant xoolal ki nga xam ne Sandra la ki la invité xamul Jennifer xamaandu ko gagné na 48 000 kon ii dugg rek ñii ñëpp gagné nañ su ñëwaatee fii nii papi upgrade na jël pack bu super bu 750 000 mu invité Peter jël pack bu suprême automatiquement ñu fay ko 84 000 parce que grade am moo ëpp bu Peter nee naa la su grade bi tolloo wala mu ëpp rek loolu ngay gagné 84 000 cash maintenant tey jii Peter invité Jennifer jël pack bu star ñu fay Peter 18 000 maintenant Jennifer invité Mami jël pack bu super ñu fay Jennifer 48 000 parce que moom moo xam Mami moom moo invité Mami moom moo def liggéey bi ñu fay ko mais pack bi Mami jël moo ëpp pagam te Mami ngi dëkk fii ba États-Unis léegi xoolal Peter xamul Mami gagné na ci 96 000 muy toog muy dox xool papi xamul Mami gagné na ci 66 000 kon li mooy avantage yu jël pack bu mag ndax bonus dalay fekk si man am na fil yu bëri yoo xamante ne tey jii dañoo jël pack bu star dugal nit koo comprendre jël pack bu super ñoom ñu fay leen seen 48 000 120 000 yëpp fekk ma ci kaw am naa ko amati ko te képp koo xamante ne tey situation sama équipe situation boobu dal nañu dama naan la xaalis bi de kii su duggee man maay gagné 120 000 dama la koy wax mu leer voilà nit ki foog ne maa liggéey ci déedéet dama ne la duggal super nga ne non garaaw baa ma duggee lii te nit tey am na si ay concours wala ay affaire suñu la ko waxoon wala ñu ne la tukki di nga gis koo xam ne dana amul dara mais dina dajale benn 2 millions wala benn 3 millions pour dem tukki Europe boo xamante ne xamul su àggee ndax dina am liggéey xamul suñu àggee bërët ci aéroport bi ndax duñ ko refilé si saa si xamul ci dara mu génne 4 millions jënd visa dem Europe te kooku tey soo ñëwoon naan ko defal si sa santé 750 000 investir 750 000 loolu mën na la jural ay millions d'ici l'avenir du ko gëm même pas 6 mois wala même pas 1 an mën nga si gagné ay millions su fekkee ne liggéey nga dëggantaan. léegi da ngay gis tamit 4e bonus bi mooy bonus pair bii nag moo gën a neex ci bonus su Superlife parce que bii tamit bonus passif la mu ngi mel ni yow yaa jël pack bu starter bu 50 000 yow nga dugal ñaari nit da ngay gagné su ku nekk 9 000 mais comme am nga ñaari nit yu nii rek gauche droite ku nekk 50 points dañ lay fay 5 400 même su fekkee dugaloo leen ki la dugal moo dugal ñaari nit yooyu sa suuf da ngay gagné 5 400. ñu bàyyi xel ci micro yi léegi nag tey su fekkee ne tey dafa am tey koo xamante ne tey yow da nga jël pack bu star yow dugaloo ñaar ñi dugg sa suuf tànk peut-être ki la dugal moo leen fa dugal automatiquement da ngay gagné 10 800 loolu mooy bonus pair bu Superlife te ay bonus passif la kon donc yow mi nga xam ne da nga investir juste 50 000 mën nga gagné 20 paires par jour te 20 paires yooyu nag yow dugaloo leen yow ki la dugal moo ko dugal yow ñi nga dugal dinañ dugal ki la dugal moom ñi ko dugal dañuy wàcce yooyu yëpp di wàcc di parachuté wu sa suuf yow mën nga am ci journée bi 20 paires Superlife fay la ko muy 28 200 kon yow mi nga xam ne da ngaa investir seulement 50 000 à Superlife mën nga retrouver wu di am 28 200 par jour loolu mën laa jural 846 000 par mois su fekkee ne dëgg nag concentré wu nga di liggéey ci mbir mi parce que lii liggéey la comme ni ma ko waxee c'est plus qu'un métier même le marketing de réseau te laajul background laajul dara juste lu mu laaj nit ki dugalal Zoom mu dugg Zoom invité naa la Zoom suivre docteur Fall major ma rek ñoom ñooy wax mu suivre ñu wax yow koo comprendre dugg nga gagné sa xaalis c'est très simple c'est pas facile nag parce que benn liggéey yombul mais c'est très simple à faire te su fekkee dafa am koo xam ne dafa yow ku investir seulement 80 000
kooku mën na am 35 paires par jour maanaam waa Côte d'Ivoire ñi ñu dugal waa États-Unis ñi ñu dugal ñooñu ñëpp su fekkee yaa ngi si équipe boobu tombeeg loolu paires yooyu di wadd nga am 35 paires par jour loolu mën na jural 92 400 par jour en 1 mois. Un bon star gëm affaire bi di liggéey dëgg il peut se faire 2 772 000 looloo tax Superlife jox la 92 jours pour nga upgrade parce que danaan mënoo génne si 92 jours te mënoo am 2 772 000 su fekkee dëgg yaa ngi liggéey maanaam chaque présentation yaa ngi invité minimum 5 personnes chaque présentation nga invité minimum personne ba pare nga constante loolu mooy la constance soo si constant wee chaque semaine presque yow di nga am du lundi jusqu'au dimanche 5 personnes yu dugg 7 jours ça te fait combien de personnes? Ça te fait 35 personnes par semaine loolu mënoo si jug te 5 du ñu dugg par semaine te 5 wala 2 personnes rek suñu dugg sa réseau day exploser donc un bon star peut se faire 2 772 par jour par mois autant pour moi. Maintenant un bon suprême maanaam ku investir seulement 300 000 kooku mën na am 100 paires par jour loolu jural ko 385 920 par jour am na kuy daw 30 jours mënul am loolu yow en une seule journée tu te fais 385 920 c'est du balèze li am Superlife amul fenn te bonus passif la lii dépendrul yow sa effortu équipe bi la sa ki la dugal ñi la dugal ñi ko dugal ñooñu ñëpp ak yow ñi nga dugal ñooñu équipe bi lañ lay fay ñëpp ay gagné nag kenn du perte à Superlife kon donc un bon suprême liggéey dëgg gëm affaire di liggéey dëgg mën na fayeeku 11 577 600 par mois et c'est bien possible donc un super peut se faire tous les jours 108 000 parce que 10 premières paires yëpp dañ ko si fay 10 800 kon donc kuy am 108 000 par jour rek pendant une semaine tu te fais presque 700 000 wala 800 000 c'est du balèze à Superlife ki nga xam ne super la jël saa bu 2 personnes duggee nekk super am na 108 000 moo xam mu dugal leen ñàkk leen a dugal 108 000 lay daanu ci minute loolu bonus avant minute bonus après minute mooy comme li ma lay woon nii tey jii nii nit ki nga xam ne investir na 80 000 mën na am retour sur investissement de 62%, c'est à 46 800 man dama naan retour sur investissement à 100% parce que produit soo ko jaay am 90 000 plus 46 800 ça te fait 100 et quelques mille 136 800 donc récupérer nga sa xaalis à 500 soo ko jëlee nag am santé léegi nag 2 personnes yi nga dugal rek dañ lay fay ki nekk gauche 18 000 ñu fay la ki nekk droite 18 000 léegi comme am nga paire 2 personnes une à droite une à gauche 100 points à droite 100 points à gauche day soppeeku nekk 10 800 loolu moo lay jural 46 800 su fekkee nag ki nga xam ne dafa jël pack bu super juste soo invité 2 personnes seulement ñu adhérer à 750 000 comme yow tu gagnes 564 000 cash ci journée bi nit a ngi daw 1 mois mënul am 564 000 yow en une journée avec Superlife juste en 2 heures de temps sama présentation bi mën nga ci inviter 2 personnes ñu comprendre suba ñu dugg nga am 564 000 le dimanche nga defaat ko le dimanche lundi nga amaat 564 000 c'est bien possible donc opportunité bi gisuma tey koo xamante ne gis c'est très simple ku ko gëm dëgg def ko da nga ciy am beneen bonus bi gën a neex ci bonus mooy bonus parachutage exemple yow mi ñu invité fii nga nekk si salle bi ki la dugal ki la invité mooy yow nga ñëw nga décider jël benn pack bu star maanaam nga investir 80 000 yow awa nga tudd keneen ki tudd ji kooku moom ne man damay jël benn pack bu super à 750 000 parce que dafa am lu am solo ci biir Superlife mooy positionnement yow mi ñuy expliquer opportunité bi bul nekk di réfléchir lii dañ ko réfléchir pendant des années yow defal action rek parce que comme li ñuy wax la réflexion tue l'effort da ngay gis benn intellectuel bu jàng ba rangale ay diplôme doctorat jëm kaw am na intelligence intellectuelle mais amul intelligence financière parce que il prend ses décisions lentement dafay nekk di réfléchir comment je fais comme alors que benn bool mooy taxaw fii ñu woon ko opportunité bi mu ne taj jël 750 000 moom dugg moom mu ngi lijjanti nan lay dugalee ay nit intellectuel bi mu ngi calculer waa comment ça va comment ça marche comment ça yooyu yëpp dalay tarder comme ni ma ko waxee muuma sax mën na def opportunité bi muuma mën na def opportunité bi kon donc moo tax fii soxlawuñu ay diplomate ay non la réflexion tue l'action yow jëlal position parce que da nga gis fii nii dijjee dañ ko wax rek awa dañ ko wax moom mu jël position jël pack parce que yow soo jëlu position tey di xaar fii ba gannaaw suba wala une semaine suba ñi ñuy invité waat ñooñu dañuy dugg suba ñooñu yow sa suuf la ñu ne léegi imaginez aw jël na pack bu star bu 80 000 positionné wu na si suufu yaaw dijjee moom it
position wu na mais ñoom pour le moment amuñu kenn ku ñu dugal looloo neex Superlife nag ndax Superlife sooy door a dugg gars yi dañ lay jox njambaan ak yi nga tàqamti ko parce que da ngay tàqamti ko avant xaalis bi di ñëw parce que déjà awa mi nga xam ne dugg na fii rek 80 000 yaaw am ñaari nit yu mu war a dugal super parce que yaaw comme man wala madame Lay parce que tey ay star day metti bopp ay super la ñuy wër léegi nag te dañoo xam ni ñu amee super moom par semaine on peut le faire 2 fois 3 fois léegi nag tey yaaw dugal ñaari super fii nii si suuf awa gagné 32 400 te dugalul kenn léegi li gën a neex mooy ñaan ñi yaaw a dugal kenn ki su dugalee benn super sa ëllëg sa keneen ko dugal beneen super sa ëllëg sa awa gagné waat 32 400 te dugalul kenn kon en 10 jours awa peut se faire 324 000 te dugalul kenn loolu Superlife rek la am mooy ngay gagné ci ki la dugal yeneen réseau da ngay dem ki la dugal day xaar yow nga liggéey pour mu gagné mais fii ki la dugal xaaru la soo liggéey mu liggéey soo liggéeyul mu liggéey te li muy liggéey tamit dina ci gagné double yow nga gagné ci ay weccet mooy njambaan beeg Dakar tey ji yow di nga am 32 400 donc yaaw ji amaat yeneen ñaari nit mu dugal ko fii parce que sa tànk yi da nga koy bëgg a équilibré mu dugal yeneen ñaari nit yi si suufu dijje mais dijje comme dafa muus moom jël na pack bu 750 000 taxaw dugalagul kenn mais ñaar ñi yaawoo dugal ci suufam tax na moom mu gagné 108 000 te parrainé wul kenn donc Superlife mën nga fi dugg sans parrainer kenn nga gagné amul réseau bu gën a wóor comme Superlife parce que di nga dugg si benn réseau ñu naan la da ngay jëlaat sa xaalis nga dugal joxuñu la produit joxuñu la dara naan la sa xaalis mooy ñëw ñoom ñuy liggéey sa xaalis ay millions di la toqal ba mu mat après ñu dagal la ci dara beneen bi stop tey yow ñoom ñi ñuy dugal yow ñi ngay dugal ñoom ñu si lekk mais fii Superlife moo lay dugalal imaginez tey DJ ki ñu ko dugalal fii moom gagné na 108 000 tey jii nii kii di Patrick su dugalee benn super Pascal dugal benn super DJ gagné waat 108 000 te dugalul kenn ba léegi kon en 10 jours DJ peut se faire 1 800 000 sans mu dugal kenn donc fii Superlife am na bonus boobu maanaam toog muy dox boobu am na mais nag loolu c'est juste dañ lay gàttandu loolu pour loolu cadeau de bienvenue la mais nga liggéey nga am parce que xoolal yaaw mi nga xam ne moo dugal ñeenti nit yëpp si suuf ay fiyalam dimbali na leen de parce que plus tu donnes plus tu reçois yaaw gagné na ci jour bi 1 294 000 dugalal na leen ñoom kii gagné na 32 000 kii gagné na 108 000 mais moom gagné na 1 294 000 jours kon donc un bon super peut se faire tous les jours 1 million avec Superlife c'est bien possible beneen cas de figure léegi nag imaginel tey awa xaarul ñu koy parachutel parce que man sama console gi xaaruma marraine di ma parachutel su ma parachutel rek ma jël mais xaaruma ko damay continuer li liggéey parce que moom fi mu teg tànkam laa bëgg a teg sama tànk kon yow mi ñu invité yow mi nga nekk membre fi sa parrain wala sa grand parrain teg tànkam foofu ngay viser soo amee parrain bu liggéeyul bàyyi ko fa nga yéeg ca kaw xool ñi ci kaw fi ñu li ñuy viser nga viser loolu mooy avancé loolu parce que awa xaarul ñu koy dugalal awa xam ñaaree nit mu invité leen ñooñu dugal ku nekk jël pack bu super awa ñu fay ko 128 400 parce que moom moo ko liggéey DJ moom xaarul tamit yaaw di ko dugalal moom mu dugal 2 personnes songu liggéey bi loolu mooy travail d'équipe DJ gagné 564 000 ak 108 000 l'autre différence 400 000 xaw ma 300 000 donc DJ am na 564 000 maintenant yaaw muy seen parrain xam ne moom it moo leen doon pousser di leen former di leen jàppale ñu fay ko 216 000 bonus passif donc Superlife am na bonus passif actif bi mooy ki ngay dugal rek li ci des yëpp passif lay doon construire sa équipe chaque jour nga gañ nga am xaalis parce que yaa ko liggéey da ngay mel ni yow fii da nga mel ni comme chef d'entreprise parce que xaalis bi nga gañ nekkul ay loterie wala leneen yaa ko liggéey ki construire réseau am kooku mu ngi mel ni benn chef d'entreprise mu am benn entreprise am bu mag créer ay agence yu bëri agence bu si nekk mu defa benn chef d'agence kooku di liggéey di gagné mais ñooñu ñëpp di liggéey ci réseau am lañ bokk moom it day yéeg ci kaw moom mu gagné loolu liggéey la tey ki teg clinique am teg fa ay médecins yu bëri ñuy liggéey ak ay infirmiers ñooñu dinañ liggéey chaque mois mu fay leen seen salaire mais moom day gagné te moom ngi voyage ci àll bi fu ko neex mais parce que moo teg système am donc fii yow soo ñëwee da ngay nekk chef d'entreprise képp ku dugg da ngay nekk chef d'entreprise yow tamit da ngay teg si système parce que da ngaa nekk si suufu système mu kenn léegi kooku nag si suufu système kooku nga nekk kooku day liggéey yow ngay liggéey moom dafa liggéey ba teg système am moo tax loo leen liggéey mu yëg ci kawam yow tamit loo liggéey moom lu mu liggéey tamit mën na dugg si yow tamit soo tegee sa système noonu lay demee donc lii liggéey la comme liggéey yëpp comme ni ñu koy waxee le marketing des réseaux c'est plus qu'un métier parce que fii da ngay ñëw tu as toutes les formations yoo xamante ne amoo ko école formation développement personnel kenn mënu su la ko defal école yu bëri amoo ko
comment communiquer, comment parler, sa attitude, nan ngay defee sa discipline personnelle doo ko am fenn. Donc lii mooy travail d'équipe kon nag yow bul xaar ñu lay parachutel liggéeyal su la parachutage fekkee nag mu gën a neex parce que nag kuy bay sa tool da nga koy bay su taw bi ñëwee affaire yi gën a naat mais soo doogee bayoo taw bi ñëw tamit doo am dara ay ñax moo fay nekk. Donc tey Superlife su la fayee say bonus 15% yi da la koy dencal looloo neex ci Superlife saa bu lay fay da lay jëlal 15% mu dencal ko sa compte épargne 80% la lay fay 5% yi retrait bancaire la kon yow saa booy calculer su bonus jàppal ne 80% yi ngay encaisser cash nan nga koy jotee soit par carte bancaire soit par Orange Money wala Wave plateforme yooyu nga mën a jotee sa xaalis. léegi nag back office bi nan lay mel maanaam sa bureau virtuel bi ngay am nu muy mel lii lay mel lii mooy sa boutique en ligne fii ñu def 144,50 moom mooy say bonus foofu lay wadd super point fii ngay defee say inscription fii ngay recevoir ay wallet voilà léegi nag 246,90 bi fii mu nekk loolu mooy compte épargne kon kii am na compte épargne 246,90 $. fii nga gis ñu def 36,5 maanaam kii équipe am côté bi nekk côté droite ñoom ñoo gën a liggéey équipe bi nekk côté gauche 0 la am léegi équipe bi gauche suñu amee suba 1000 fii dañ fiy def 36 moins 1000 mu des fii 35 ñu fay ko 108 000 mu wadd fii loolooy 108 000 tous les jours moo tax tamit soo construire sa équipe droite ba mu normal affaire day neex man dal na ma dalati ma bien que semaine passée sama équipe gauche ñoo gën a liggéey mais sama équipe droite tamit yeewu parce que y a de grandes lions qui sont là-bas y a Marie y a madame Sempore y a madame Wedrago c'est des grandes lions y a Sall Serigne ñooñu di def ñoom it di dugal man tous les jours dugaluma kenn mais en 5 jours j'ai eu 500 000 cash en bonus passif avec Superlife looloo neex Superlife léegi nag tey 5e bonus Superlife muy salaire mensuel Superlife nag gannaaw ba mu la fayee bonus yëpp jooni am nga bonus am nga salaire mensuel à vie mais salaire mensuel à vie nag dafa laaj condition képp ku bëgg ñu fay ko salaire mensuel à vie 10 personnes ngay dugal 10 personnes yi soo leen dugalee sa parrain wala sa marraine dina leen tas dina la defal 5 à droite 5 à gauche loolu soo ko amee yow tu es éligible pour gagner salaire Superlife à vie léegi nag salaire bi nu muy demee mooy chaque mois compte épargne yooyu ñu denc dañuy dagg ku nekk jëndal ko produit jox ko su ko neexee mu jaayaat ko su ko neexee mu consommer ko pour santé parce que nit chaque weer nag da nga war a entretenir sa yaram daanaka sa oto wala sa kër chaque jour di nga ko entretien sa oto chaque mois di nga ko entretien kon rawatina nag sa yaram da ngay gis sax ñoo xamante ne chaque 2 mois ñu entretenir seen jardin taaye ko ba mu naay saat kon rawatina yow sa yaram sa santé da nga ko war a entretenir tous les jours di lekk lu sain di def effort physique et aussi di jël STC 30 tous les matins à jeun comme ni ko Pa Magloire waxee donc yow tey salaire mensuel bi soo defee 5 à personne 5 à gauche sa équipe tamit dañuy dupliquer ku nekk def la même chose parce que affaire bi warul yem ci yow soo defee 10 personnes fexeel sa équipe ñoom it ku nekk des 10 personnes automatiquement si dina doon 50 500 5000 50 000 personnes tu auras 100 000 personnes dans ton réseau te loolu yëpp effet de levier la yow sa 10 rek nga dugal 10 yooyu ñoo law ba sa 5e génération nekk 50 000 personnes ci loolu nag Superlife da lay fay ba sa 5e génération bi si njëkk mu jox la 17 500 wala mu 2e génération mu fay la 175 000 3e génération mu fay la 1 500 000 4e génération mu fay la 15 millions 5e génération mu fay la 125 millions loolu yëpp lay dajale cumuler ko jox la Superlife fay la 141 692 500 donc un bon leader liggéey dëgg à Superlife équipe jàppale équipe am liggéey dëgg mën na am weer 141 692 xaalis bi nag ay dollars la moo tax millions yu bari di nga gis ñoo xam dañuy door a dugg ngay wax millions yi ñu choqué wu naan ñi ñuy wax millions de ñi baa duñu ñooñ déedéet commerce rek la ñuy def kese yow mi nga xam ne dugal nga 50 000 personnes à gauche et à droite loolu ñaata chiffre d'affaires la à Superlife kon donc su lay fay 141 millions du dara yow soo dimbalee benn entreprise mu jaay 1 milliard kooku génne 50 millions ci 1 milliard jox la ko loolu dina bëri ci yow de rawatina soo nekkee fii Sénégal dina neex trop mais entreprise bi 50 millions yi mu génne par rapport ak yow 1 milliard yi nga ko indil du dara donc moo tax millions yi bëri fii à Superlife donc yow mi nga xam ne membre nga yow mi nga xam ne dañ la invité fii da nga yow mën nga ñëw gâteau bi ñëpp ci bokk mën nga ñëw tubb jël sa part et li la koy may juste il faut être précieux à l'entreprise pour être précieux à l'entreprise mooy yow fexeel ki nga xam ne sa réseau dina am plus de 100 000 personnes soo ko defee tu gagneras toutes les bonus de Superlife ay millions ngay gagner chaque jour chaque mois et c'est bien possible lu simple la tey gisal ñu bëri millions yi dinañ tiital
jëlal benn nit buy jaay ay terrain 10 terrain nga jaay ko terrain bu nekk 2 millions kooku ñaata la ci jox commission su la joxee 500 000 commission ci terrain bu nekk fay la ko yaa ko liggéey 500 000 fois 5 tu as 5 millions mën nga ko am en une journée donc c'est la même chose kon bu kenn ñëw naan non lii ndax du réseau satanique non santé la ñuy jaay ay produits sanitaires la ñuy jaay yoo xamante pour wér-gu-yaram wér-gu-poos yow mi ko jaay nag yow yaay def publicité bi saa boo defee publicité bi ñu fay la mbër yi def publicité télé presque ay millions la ñuy am kon donc pas plus fort que yow mi nga xam ne jël nga produit utiliser ko ba gis si njëriñ soo defee publicité bi am xaalis léegi nag soo liggéeyee ba gagné 3 ba ñu fay la 3 millions Superlife da lay nommé leader nga liggéey ba gagné Superlife 6 millions Superlife nommé la Safi leader nga liggéey ba gagné 15 millions à Superlife fay la tuddee la Ruby leader nga liggéeyaat ba am 30 millions à Superlife nommé la Emerald leader na la yow Emerald leader nga liggéeyaat ba gagné 60 millions Superlife nommé la Crown Diamond yow déjà da ngay nekk actionnaire ci société bi te loolu mën nga ko def ci diir bu gàtt am na ñu ko def ci 2 ans 1 an yow mën nga ko def ay nit njaay ko def kon ñun ñëpp mën nañ ko def nit liggéey na 40 ans ci benn société te nekkul actionnaire ba mu pare dañ ko defal po bu neex tàcc ko gërëm ko ne ko jërëjëf mu dem toog nopp luguñu te nekkul actionnaire société bi yow nga liggéey Superlife ñafe ko benn 1 an 2 ans wala 5 ans nga nekk actionnaire à vie maanaam chaque année dañ lay fay ay dividendes loolu rek neex na jar na investir à Superlife su fekkee da nga nekk double Crown Diamond Superlife fay la 90 millions de francs CFA nga nekk triple Crown Diamond mooy Superlife fay na la 150 millions de francs CFA Crown Ambassador mooy Superlife fay na la 300 millions Crown Ambassador 2 Superlife fay na la 450 millions Super Crown Ambassador 1 Superlife fay na la 600 millions de francs CFA Super Crown Ambassador 2 am nga 900 millions de francs CFA Founder moom nag ko plafonné lépp am na 1 milliard 200 000 et ñun ñëpp ci objectif boobu lañ jëm yàlla nañu yàlla may ba ñu àgg ci ñun ñëpp ñu nekk ay milliardaires on peut le faire ci diir gu gàtt en moins de 5 ans parce que un Africain def na ko en moins de 3 ans kon kooku comme def na ko en 3 ans ñun mën nañ ko def comme moom donc ñun ñëpp suñu jàppoo ñu liggéey ci opportunité bi opportunité bu réel la opportunité bu sérieux la te tey soo duggee ci biir salle bi sax gis ñi fi nekk nga xam ne ñu sérieux lañ xam ne ñoo xamante ne dañoo ay borom daraja ñu ngi ci biir salle bi ñoo xamante ne fulla ak fayda lañ am duñu dugg si ay caaxaan ñooñu nekk ci biir salle bi kon yow mi ñu invité opportunité bi ñu lay wax nii bu leer nañ la soo ci liggéeyee nag nga gagné ci am ci terrain et mu ngi changé ay vie depuis bi mu duggee Sénégal bi léegi changé na vie yu bëri docteur Fall Laguna la yoroon yàlla boo gis Laguna jóge na ci Laguna dem na ci Highlander 4x4 ainsi de suite ak ñeneen man moto laa yoroon 2015 ba jamono bi ma toll fi 2020 grâce à Superlife moo tax ma mën a tey jënd sama oto Ford Focus parce que dama concentré woon benn Focus 3 mois mai juin juillet août ma gagné Ford ma gagné maanaam ñu fay ma 5 millions yoo xam ne gagné naa ko Superlife ma jënd sama oto jënd si sama terrain pour démarrer di xaar nag dëwan pour mën a tabax terrain boobu grâce à Superlife et je vais le faire kon yow mi ñuy déglu yow mi nekk ci salle bi ñu invité la opportunité bi ñu lay wax ni opportunité bu leer la bu réel la et aussi c'est pas n'importe qui la ñuy invité mu suivre présentation ba mu jeex bu Superlife nii parce que tu es une personne spéciale tu es une personne qui a une vision tu es une personne qui rêve parce que beaucoup de personnes ne rêvent plus ñu bëri dañuy vivre ay cauchemars ñu bëri bañ nekkee xale lañu gëj a rêver mais Superlife da lay jox opportunité nga delluwaat xale di rêver comme rêve yi nga bëggoon parce que tey jii imagine tey tu gagnes 900 millions avec Superlife sa vie nan lay mel imagine tu gagnes même 60 millions à Superlife sa vie nan lay mel et c'est bien possible ay nitu ko def kon yow tu peux le faire juste nag liggéey bi lu yomb la soxlul ngay mën a convaincre ngay mën communication nit ku nekk ak yàlla lu mu may mais lenn war nga ko mën mooy inviter nit ne ko télécharger Zoom soo duggee ci Zoom su ma la envoyé benn lien nga dugg soo duggee nga tapé appel via internet nga dugg nga suivre ba mu jeex soo paree soo la neexee nga poser question loolu c'est très simple lan laay suivre nga ne ko benn opportunité la boo xamante ci wér ak wér la lay wax te am na leneen lu nekk ci suuf tamit lu neex loo xamante ne moom tant que duggoo du mu la ko wax point amul invitation bu gën a yombee loolu nit ki force day dugg parce que ñëpp a bëgg wér unanimité am na si ñoo xam ne peut-être nañ bëgg ñu xaalis ok peut-être dañoo doyal mais wér ñëpp ko soxla donc invitation moom mooy secret wu réussite fii te nee ñu réseau égal capital égal richesse soo amee nag réseau maanaam 10 personnes
ñu dupliquer wu 10 10 10 loolu mooy sa réseau loolu mooy sa capital loolu mooy nekk sa richesse et c'est très simple tu peux le faire business su Superlife gisuma lu ko gën a simple c'est pas facile nag comme li ñuy wax mais c'est très simple à faire et ça change des vies man de personnellement je suis l'exemple patent parce que ça a changé ma vie en 3 mois musuma touché chèque bu 5 millions si Superlife laa ko touché li may liggéey yépp depuis 10 ans ma touché chèque bu 5 millions à Superlife c'est du balèze li am fii donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax wax nag ñu lay déglu sant la maa ngi leen di sant bu baax yéen ñi may déglu ñëpp yéen ñi jël seen temps bàyyi seen lépp di suivre suñu présentation maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di jiital nag sant aussi di sant la grande marraine bi nga xam ne moo ma xamal opportunité bii di Superlife di gërëm docteur Fall mi tax bokk na ci nga xam ne moo tax ma comprendre l'opportunité le produit et tout maa ngi leen di sant bu baax a baax ba fi sant yam et di leen ñaan bu baax yàlla na yàlla muy wér may ñu tawfeex waaw ñu ngi ziar. Major balaa ngay tëj laalal ci promotion pour les nouveaux promotion bi. voilà léegi nag dañoo am benn promo bu extraordinaire je pense que docteur même soo amoon image yi parce que yoruma ko sama machine dañoo am benn promotion boo xamante ne tey ñu ngi ci momentum maanaam am na ñaari promo mais am na buy jeex fii le 31 te képp ki nga xam ne qualifié na Saphir leader am na ñu ko def en 2 semaines c'est bien possible képp ku qualifié Saphir leader Superlife dalay jox cadeau ba pare jox la ordinateur jox la vidéo projecteur pour sa liggéey yomb képp ki nga xam ne nag qualifié na Ruby leader Superlife dina la jox benn télé écran plasma bu rafet bu yaañ jox la 300 000 ba pare boole ci nga gagné sa 15 millions mu nekk sa poche képp ki nga xam ne nag dafa qualifié Emerald leader maanaam ñu fay ko 30 millions à Superlife dina teg benn enveloppe bu 3 millions boole ci jox la benn iPhone dernière génération moo xam 11 Pro wala 12 képp ki nga xam ne nag tollu egg na grade Crown Diamond maanaam Superlife dina ko fay 60 millions cash mu dugg ci poosam mu pare mu jox la benn 4x4 ngeen mën a doxantu di gundaanaat fu mu la neex ba pare jox la billet aller retour Dubaï 4 jours hôtel 5 étoiles jox la nag bon d'achat bu $500 boo xamante ne su bis boo eggee Dubaï su la neexee da ngay def say achat ba doyal soo mel ne comme soxna Umu ni mu ko doon waxee nga dem def sa ndugu or su dee jigéen ñi ndugu sa or ba doyal ñibbisi c'est bien possible et c'est du balèze à Superlife loolu mooy promo bi fi ne te képp ki nga xam ne motivé na équipe jàpp liggéey mën na atteindre loolu rapidement et ñun ñëpp on peut le faire maa leen di jaajëfal bu baax docteur maa leen jox micro bi. merci Major merci dommage man tamit awma image bi parce que sama écran dafa xaw a réer gisuma ko fi mu nekk nii mais vraiment faram-fàcce nga ko noonu la donc image bi. voilà Marème ok waaw madame le mi ngi partage image bi ngeen gis promotion bi lu mu wax te vraiment ça c'est pour les nouveaux donc da ngay liggéey am 15 millions ba pare ñu may la oto xam nga loolu dara daax ko kon nag les nouveaux teg leen seen tànk ci starting block yi rek te ngeen départ ñun ñu ngi fi pour jàppale parce que ñun bokkuñu ci promotion boobu donc ñun yéen la ñuy jàppale donc vraiment ku ci bëgg rek foog nga xar ci sa tànk tubé rek yàlla dina la ci jàppale nga leen di jaajëfal ci déglu bi vraiment Major toj na mbir mi toj na yax bi faram fàcce na ko j'espère que leer na nañ tey moom lépp laa enregistré tey dara rëccu ma te dinaa leen ko defal leen ko ci YouTube bi comme ça ñëpp mën ko seetaan incha allah kon nag le temps marraine bi indi image bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant tey laaj ñi nga xam ne bëgg nañu poser question madame Aïdara yëkkati nga sa loxo dès le début ñu jox la kàddu gi. salaamaaleykum salaamaaleykum. maaleykum salaam. à Lyon de Paris. maa ngi leen di jaajëfal Major macha allah présentation comme d'hab macha allah tabarakallah présentation bi leer na allah ñëpp kontaan nañu alhamdulilah rabbil alamin maa ngi gërëm sama invité yi di gërëm les membres di jaajëfal bu baax a baax macha allah bés bu étranger la yàlla fay Major la même chose ci saay madame Fall la marraine vraiment maa ngi leen di remercier bu baax a baax Major dama bëggoon rek nga ñëw tuuti si les prix des packs parce que il faut que ma ñëw si les prix de moitié SCC 30 ak moitié SIC wala SNC wala super SCC 15 voilà donc si loolu rek laa bëggoon ñëw léegi am na ay bi nga xam ni comprendre ñu ko
kay amuñ ñu ma posé woon question mais dama def exprès tontuma leen mën leen invitation dans le forum. Ok, Madame Aïdara, question boobu maa ngi koy bàyyi avec la grande marraine comme moo ma gën a maîtriser les merci beaucoup merci beaucoup. voilà marraine tegal na leen benn promotion en attendant muy tontu question wala voilà après dinaa tontu question bi. voilà donc promotion baa ngi ni promotion bi moo war a jeex fin mars bii ñu nekk boo nekkee Safir c'est-à-dire soo gagné 15 millions nga accumulé 15 millions fii fin mars bii ñu jëm société dafa may benn ordinateur portable ak benn projecteur nga mën def ses présentations invité nit def sa présentation donc gën comme ça nga gën a mën a liggéey fekk déjà gagné nga sa 15 millions pare ñu may la nii donc boo nekkee Ruby comme suñu grand parrain Richer mi ngi ci salle bi après naa ko jox kàddu gi déggul olof ga mais il est là boo ko defee léegi ñu may la donc benn smartphone ñu may la benn TV smart Samsung 55 pouces ak benn enveloppe 300 000 francs alors soo nekkee émeraude leader comme suñu marraine Choco dinañ la jox benn iPhone 11 Pro la ñu waxoon mais même bu 12 bu génnee en tout cas li ma joxe dernier modèle bi lañ lay jox ba pare jox la enveloppe bu 2 millions fekk yow déjà gagné nga sa 30 millions ba pare société bi neexalaat la jox la benn iPhone Pro plus 2 millions alors boo demee nag ba atteindre le grade de Crown Diamond moom mi ngi nii nga xam ne moom danga 60 millions ba pare nag 60 millions mu ngi sa poche nag ñu may la benn 4x4 bu tàq bu tooy xet jox la benn bon d'essence ak benn voyage de 4 jours à Dubaï dans un hôtel 5 étoiles aux frais de la princesse maanaam logé nourri blanchi vraiment après jox la benn bon d'échange de $500 yoo xam ne nga mën ci def sa jënd ci sa yóbbal alors donc macha allah vraiment mi ngi noonu daal donc li ci des bareetul donc ñi ko mën gars yi nañu summeeku nañu déshabillé wu on est au dernier virage kon nag na ci ñëpp jublu macha allah maintenant marraine la promotion pour les nouveaux am nga ko. les nouveaux mooy 15 millions yi boo nekk nouveau moom. Docteur, la promotion pour les nouveaux, excusez-moi, il y a du bruit à côté, mon temps m'a sur mon micro. Effectivement, oui, parce que il y a du bruit, il faut que voilà. Ok. Donc, la promotion pour les nouveaux, là, soit atteindre les grade, madame Ruby, 15 millions, soit atteindre les Ruby. Voilà, promotion pour les nouveaux, soit agréé en Ruby. Dinga am 15 millions comme bonus et dina la jox une voiture. Voilà. Pour une valeur de $8 000. Voilà. Et là, c'est valable pour les personnes qui sont inscrites depuis le mois de décembre. Voilà. Décembre 2020. Voilà. Voilà. Donc, nous quoi, promotion baa ngi noonu, c'est ouvert à tout le monde. Aussi, nous war a wax nit ñi promotion bi lii ñuy gis ni du SIC super yow yaa koy def mais luy tax ngay qualifier Ruby il faut que sa équipe développé wu. Voilà. C'est tout ça. C'est important. C'est un travail d'équipe. C'est un travail d'équipe. Oui, super. Soo ko amee nekk nga éligible que soo nekkee émeraude nga qualifié wu émeraude di nga gagner iPhone ak 2 millions. Mais pour atteindre le rang d'émeraude, il faut une duplication. C'est le travail d'équipe. Maanaam équipe bi yëpp mooy liggéey moo loolu moo lay pousse nga yéeg ba émeraude nga yéeg ba émeraude mais du 8 personnes yi ngay parrainer yi ñoo lay def émeraude non. Donc il faut que nit ñi comprendre que mën ci bàyyi xel. Donc décider nañu tamit lancer vraiment accélérer les choses weer bi ñu fixé wu ay objectifs. Keroog Aminata Djigo mi ngi ko doon laaj ñu fixé ay objectifs 200 super mais 200 super yi ñëpp la loolu la ñu fixé objectif 200 super su génnee ça veut dire que dina am ay saphir yu génn dina am ay rubis yu génn dina am ay émeraude yu génn peut-être même dina am ay crown diamond yu génn incha allahu rabbi
mais 200 yi ñun ñëpp la liggéey ñëpp la donc tête de réseau bu nekk war nga ñaax say downline mooy la nit koo xamante ne yaa ko dugal si activité bi si opportunité bi nga fixé ka ay objectif parce que soo fixé wul ay objectif xamoo foo jëm doo àgg donc tête de réseau bu nekk war na fixé ay objectif parce que man samay tête de réseau yi nekk dama tenir ak ñoom réunion fixé leen ay objectif yooyu nag mooy tax ñëpp gagné et lu tax ñuy ñaax nit ñi nañu inscrire ci promotion bi parce que promotion bi incha allahu rabbi lu nu leer la que dinañu fexe ba suñu 200 super yi ñëw donc ce 200 super yi ku mu fekk ci biir di nga ci bénéficier wu ku mu fekkul nag ci biir da ngay ñëw fekk fi 200 super yi nga topp seen gannaaw loolu laa bëggoon yokk ci affaire promotion bi maa ngi leen di jaajëfal di féliciter Major comme d'habitude macha allah di ñaax yeneen leader yépp di leen wax seul le travail paye liggéey rek mooy dëgg wante fii li neex ci liggéey bi da ngay def benn am junne waaw looloo fi neex looloo amul fenn nag looloo amul lu ma ci doon wax jërë ngeen jëf docteur Marème tontul ci kii bi ci prix yi SCC 30 bi moom prix bi c'est pareil 50 pour kenn ku bëgg inscrire 45 pour kuy jënd boîte 80 000 pour 2 boîtes 300 000 pour 8 boîtes 750 000 pour 20 boîtes produit yeneen yi nag muy SNC muy SIC muy SCC 15 ou SCC plus yooyu ku bëgg pack 2 boîtes fekk 2 yëpp day nekk même produit bi 120 000 la ku bëgg mélange ça veut dire que benn SCC 30 ak benn produit yu moo cité 110 000 la ku bëgg 8 boîtes mélange 400 000 la ku bëgg 8 boîtes fekk total bi yëpp c'est des nouveaux produits SNC ou SIC ou SCC plus yooyu 420 000 la ku bëgg 20 boîtes 10 SCC 30 10 SNC mbaa 10 SCC 15 mbaa 10 SIC 850 000 la ku bëgg total bi 900 000 la yooyu mooy suñu ay tarif fii Sénégal voilà te dinaa fexe ma def que comme ça ñëpp ñu partager que ñëpp mu leer parce que voilà suñu déggee présentation yi duñuy foog ni pack yi même prix la 300 000 la 750 000 la ak 80 000 alors que am na différence donc dinaa jéem a def que partager ak yéen incha allah. voilà merci Marème merci waaw parce que prix yi ñu am parce que au début ñun STC 30 lañ amoon moo tax moom la ñu defoon prime gis nga même ñeneen ñi waa Côte d'Ivoire bu ñuy présenté ñoom dañuy am na maanaam leader riche day def presque pour chaque pack mu defal le prime à côté mais ñun bi ñuy commencé effectivement on avait que le STC 30 rek lañ amoon moo tax moom moo doon produit de base bi moo tax moom lañ amoon prix maintenant comme Marie ni mu ko xëy na jàpp ko dina jafe mais dinañ ko bind ci forum bi comme ça ñëpp jàpp ko ñëpp mën ko jël en tête quoi waaw léegi dañu am gan gu màgg suñu et puis docteur baal ma tuuti ma leeral leen aussi ñu nekk à l'étranger prix yi bokkul voilà pays bu nekk ak prix am loolu aussi il faut ñu wax nit ñi système bi dafa am ay prix yu si nekk mënuñu ko changer ku nekk États-Unis su duggee super bëgg jot produit États-Unis soo ko defee si système bi y a 30 000 francs de différence donc au lieu de 750 000 c'est 780 000 au lieu de 850 000 c'est 880 000 France aussi dafa am prix am parce que ñooñu seen douane a gën a cher suñu bos seen DHL moo gën a cher suñu bos donc foofu aussi boîte bi 70 € la STC 30 pour les nouveaux produits c'est 100 €. Voilà donc dëkk bu nekk ak tarifam su ngeen duggee ci internet bi gis tarif boobu dëkk boobu la concerné wul Sénégal concerné wul France concerné wul États-Unis voilà loolu laa amoon lu ma ci doon yokk donc ku leen invité wax leen prix gëm leen prix bu mu leen jox parce que amu ci intérêt yokk parce que lu mu yokk du dugg ci poosam ci keesu Superlife lay dugg. ok voilà loolu laa amoon lu mu ci yokk pour mu leer ñun moo mënu 750 000 yi ngeen di joxe moo mënu 850 000 Superlife moo ko moom ñun lan lañu moom commission yi ñuy jot ak suñu ay péri ak suñu ay bonus di taw yooyu lañu moom wante xaalis bi moomuñu ko. très bien jërëjëf Marème. Merci Marème, merci docteur Fall, merci Major. Merci. Alors léegi ma jox ko kàddu suñu gan gu màgg suñu grand leader riche dugg na ci forum bi nee na xam naa ne déggul olof waaye daal moom kontaan na ci nekk ak ñun kon nag leader riche maa ngi lay jox parole oui leader riche je vous passe la parole. Oui, décrochez votre micro et parlez. Merci beaucoup, grand leader.
Merci. Docteur Fall, même si je ne comprends rien, on a le même langage. C'est ça, parce que Superlife, c'est un langage. Effectivement. Et ce langage est universel. Et même si les mots ne sont pas saisissables, nous comprenons tout de même parce que nous savons de quoi il est question. Donc vraiment, je tenais à féliciter Major pour cette brillante, puissante, parce que ça se sent dans sa voix et dans tout ce que les gens écrivent dans les groupes. Nous voyons que c'est vraiment puissant. On va, peut-être que nous aussi un jour, on comprendra le Wolof. On va bien prendre part. Certainement. Voilà. Grâce à l'essai, il va me former, bien sûr. C'est sûr. Donc, en tout cas, je tenais à féliciter. Merci beaucoup. Oui, je tenais à féliciter toutes les nouvelles personnes qui aussi ont compris des choses dans leur langue maternelle et vous dire que nous sommes dans une compagnie de pointe et nous avons des vrais chiffres. Beaucoup de compagnies disent des choses, mais ici, nous avons des vrais chiffres. Nous avons de vraies personnes et nous avons de bonnes personnes. Et la personne qui vous a invité, c'est une bonne personne. Vous devez lui faire confiance. Et nous allons tous arriver ensemble au sommet. En tout cas, merci à tous ces leaders qui bataillent. Et j'ai une pensée aussi pour le Sénégal avec les nouvelles que nous apprenons. Mais nous voyons que malgré tout cela, les leaders sont au travail. Et nous prions que Dieu ramène le calme dans votre pays, comme ici aussi. Avec les élections, il y a toujours des choses, mais cela n'altère pas le travail dans le MLM. C'est ce qui fait la force du MLM, du network marketing, quelle que soit la situation sociopolitique. Les magasins peuvent fermer, toutes les entreprises peuvent fermer, mais Zoom, nous pourrons continuer à travailler. Mais nous prions que la paix revienne et que nous ayons plus de possibilités de circulation. En tout cas, merci pour tous vos efforts. Merci à Mme Ley, Dr Fall, et surtout à Major pour sa brillante présentation. Félicitations, Major, et à tous nos invités. Merci beaucoup. Merci, grand leader. Grand parrain. Merci beaucoup. Et grand leader, il y a Alain, il y a Yacine Diatta qui te tacle. Il dit que si tu as une épouse sénégalaise, tu vas bientôt parler Wolof. Tu comprendras rapidement. Donc, on va chercher D'accord, non, mais... D'accord. On va en parler. Il faut qu'on ait une épouse sénégalaise, hein? D'accord. Non, pas ça ici. Arrêtez. Pas ça. Marraine, ne t'en mêle pas. C'est une histoire d'homme, ça. Non, d'accord. La grande marraine, elle surveille son parrain. Donc, oui, elle surveille son parrain. Attention. D'accord. Allez, merci. Alors, Samb, vous avez la parole. Samb, vous pouvez appuyer sur votre micro. Je vais essayer de l'ouvrir. Samb, vous appuyer sur Allô, oui. Oui. Ah, Samb, oui. Ah, d'accord. Ça va? Ça va bien, merci. Ah, Dr Fall. Samb, ça va bien, merci. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Madame Ley, ça va? Bon, félicitations au Major Diop. Vraiment, présentation, machallah. Toujours, je am ñaari doléance rek. Moo di la présentation du Major Diop en Wolof. Major. Suñ ko mënee multiplier. Allô? Waaw doo ko sant la Njaay benn yoon. Doo koy sant la Diop. Major Njaay. Major Njaay. Non, xam nga li tax. Xam nga li tax. Xoolal man dama faral njóobeen yi trop. Turandoo Diop, yaay Diop, soxna si Diop. Très bien. Waaye kii nag Njaay la dégg nga ci mooy seen buur. Njaay Major Njaay. Moom xam na Njaay non bàyyi rek ma faral njële. Da koy tooñ. Yow madame Lay am nga jëkkëri Diop de yow it. Ndey Faatu Diop. Man Diobeen yi. ñooy sama chéri. Très bien. Alors, dama doon wax ni. Waaw. Vraiment dans la semaine. Au moins que ngeen refaat beneen présentation en Wolof bu Major. Waaw. Dina am solo trop quoi. ci biir semaine bi quoi pour ñu gën ko multiplier. Defoon nañu benn autre démb rek. chose moo di. Démb rek amoon na benn. waaw démb nag c'était trop pris xam naa moo tax ma raté ko. Waaw vraiment. Bon parce que la plupart dañ ma koy faral di laaj beneen bi ci topp bi ma doon demandé ndax surtout la présentation
quelquefois ñun suñ ko mënee am en vidéo par rapport ak ñi ñuy toogal day am solo tim dëgg la du ñëpp ñoo am internet pour mën a suivre la conférence wax nga dëgg suñ ko mënee amatim vraiment ce sera la bonne chose. D'accord. Ok, merci beaucoup. Merci. Ok, nañ ko defar inshallah kii après ñu def ko ci biir forum bi comme ça di nga ko mën am. Voilà. Merci Sam, merci. On va donner la parole à Galaxy Grand Prime. Oui, assalamu alaikum, docteur Fall. Alaikum salam, c'est monsieur Keita, hein? Oui, assalamu alaikum, madame Ley. Donc, di kontaan bu baax ci présentation bi. Wax dëgg yàlla yàgguñ fi lool mais na ñu ngi suivre bu baax te en suivant aussi dinañ xam lu bare. C'est ça. Donc, man aussi dafa am invité bu ma invité. Donc, vraiment, li ngeen wax yi prix dans les différents pays, lu am solo la parce que moom mi ngi ba Italie. Donc, moi, je lui ai dit que les 20 boîtes, c'est 750 000. Ouais. Donc, non l'a corrigé. Donc, les 8 boîtes, c'est 300 000. Et les 2 boîtes, c'est 80 000. Donc, il y a les différences de prix dans les pays. Lu am solo la moom mi ngi ci biir salle bi. Donc, je pense que dina ci tenir considération ci lolu. Effectivement. Donc, voilà. Donc, mi ngi ci biir salle bi Ndiak Fall. Donc, maa ngi koy nuyu de passage. Donc, j'ai fait une duplication. Donc, mon rek moo ci ñëwagum. Bon, maa ngi invité. Donc, moom vraiment, il a eu vraiment du courage, vraiment. Gëm affaire bi. Gëm lim ko wax. Bon, moo tax mu ñëw pour xool affaire bi nan la mel ak naka la. Donc, voilà. Non, ñu ngi lay dalal jàmm Ndiak Fall sama doomu baay maa ngi lay dalal jàmm. Vraiment, vous êtes au bon endroit et au bon moment. Dégg nga neen wax na ko ñu bari mais yow rek yaay ñëw ça veut dire que donc yow la yàlla boole fii pour le moment te Keita nii rek la nag xoolal bul tay nii rek la loo nekk rek li olof wax fi yàgg ci seen baak fekk la fa donc boo continuer nii di nga am ñu baree bari ñu ñëpp ni lañ commencé da nga invité 10 personnes kenn ñëw nga invité 100 soo invité 100 di nga am 10 donc le maximum nga invité rek le maximum nga am donc vraiment ñu ngi lay ñaaxee tamit xam nañu leader bi gis nañ sa teewaay gis nañ sa taxawaay tu ne rates presque aucune formation c'est nii la un marketeur professionnel nii lay def parce que nii ngay xamee comme ni nga waxee yaa ngi ñëw tous les jours et au fur et à mesure nga ñëw saa ñëw di nga jàng lu bees donc day dem ba yow li ñuy def da nga koy mën a def waaw parce que xam nga lu tax parce que sama marraine bi dafa am li ma wax waaw mooy Umu Kalsum waaw donc moom vraiment c'est une battante donc c'est une cousine à moi donc elle m'a dit foncez ça ira foncez wallaay seulement il faut pas nga tayal demal man nii laa meloon nii laa jaaroon mais vous avez vu maintenant ça va moo tax it chaque fois bu ma xalaatee li mooy wax donc automatiquement je suis sur le terrain maa ngi waxtaan ak nit ñi di leen dupliquer di wax produit bi njëriñam ak lan lay def presque dans la journée mën naa waxtaan ak 20 personnes. macha allah ça va paye gis nga coono du réer borom coono du réer yàlla day fay coono de. waaw. monsieur Keita patience constance persévérance. waaw jeex na man septembre je pense août ou septembre 2019 laa dugg. waaw mais c'est en mai 2020. waaw ci la jàpp affaire bi au sérieux. Et en mai 2020 jusqu'à août 2020. J'ai gagné les premiers 5 millions. Et que les gens bi ñuy ñëw après. C'est comme de la magie man sax comprendre ma. Parce que Marine daf ma jox benn stratégie ne ma Abdoulaye bàyyi di convaincre nit ñu dugg super invité ñu bëri ñu dugg 50 000. J'ai invité beaucoup de personnes ñu dugg 50 000 80 000. Mais bi ñu suivre les présentations comme yow ni ñu koy suivre tout le temps ñoom ñëpp dañoo upgrade super. Voilà. Imagine 10 personnes super, j'ai 210 000 cash. Voilà. Plus les pairings, j'ai 600 000. Voilà. Maintenant, ils ont dupliqué la même chose que moi. Moi, affaire yi soo si nekkee
mooy patience bi mooy yow nekk ci xaar constance bi mooy tous les jours comme ni ngay def noonu parle à 20 personnes kenn su ñëwee baax na tous les jours parce que 2 personnes rek suñu duggee sa réseau toj na. Voilà. Imagine tu parraines cette semaine ce mois-ci 2 personnes super. Quand tu es super, tu gagnes 528 000. Maintenant, ces 2 personnes, ñoom ku si nekk su defee 2 comme yow, tu gagnes 216 000 muy dem. Voilà. Donc non, dama gëm affaire bi. Voilà. Moo tax ça va payer. Ça va payer de comme gëm nga ko. gëm ko mu ngi si ba mu dëgër. Voilà. dégg nga tànk ak sa loxo bopp ak yaram yëpp mooy si. Marème yekk na ci mooy ci ba mu dëgër kon nag. monsieur Keita. non non merci. mooy et c'est comme ça. Vraiment vraiment merci jërëjëf. alors ñu jox kàddu gi léegi Massamba. Vraiment docteur damay profiter si question bu mu posé. waaw pour gën a ñaaxaat nit ñi. Dans la vie il faut la patience. Voilà. Patience bi daf see am solo. am na solo trop. il faut que nit ñi xam millions yu ñuy wane yëpp dëgg la mais mënul xëy suba rek lépp ñëw mënul nekk. Donc il faut de la patience ak persévérance. ak lu major wax constance mooy yow action yi ngay tëral il faut nga dëkk si. Voilà. doo ñëw tey wax ñaari nit parel leen bàyyi toogaat weer ñaari weer nga ne xaaral ma duggaat présentation bi xool ñii lu ñuy wax wala nga ni ñii chaque jour même chose la ñuy wax soo ko waxee rek yàq nga lépp. ndax sa chaque jour même présentation wante wax yi génn kàddu yi génn ak action yuy am bokkul. Donc au fur et à mesure ngay ñëw di assister si présentation ngay gën a comprendre ngay gën a mokkal te tu es dans une famille da ngay nekk si énergie. Voilà. Gis nga fii énergie dafa am énergie bu fii dégagé wu il faut nit ñi xam loolu. soo ñëwee si présentation dafa am lu fi yàlla def. dafa am luy dégagé wu bien que nekkunu même am na ñu bokkul sax continent mais dafa am loo xamante ni yàlla moo ko def yàlla mooy déclenché loolu képp fi nga toog nga jot si énergie bi. positif bi énergie positive boobu moo lay motiver soo xëyee nga ne oh démb lu ma dégg li vraiment dama war a fas jom nga fas jom nga jóg nga dox def action am résultat. Il faut que nit ñi xam loolu présentation yi ñuy def du pour dara dafa am lu tax ñu koy def te ñu koy def ñi koy def ça fait plus d'1 an nous avons eu des résultats machallah sinon on n'allait pas continuer. C'est sûr. Et présentation yi lu mu la mën a indi leneen mënu la ko indi loolu aussi il faut nit ñi xam que ñëwunu fi pour caaxaan wala perte temps perte nu suñu temps. Wallaay. Parce que tey li ngay liggéey li ngay nekk di jëmbat bés bu jiwee nga noppaliku. Wallaay. sa liggéey bi ngay def bés boo ko baawee dootoo amati xaalis. Wallaay. bés boo feebaree kenn dootu la fayati. fii nag soo demee ba jëmbat lii soo demee ba planter say graine bés bu mu demee ba fleurir su la neexee toogal sa kër 2 ans bul génn tëjal sa buntu. waay di nga am loo dundee di nga am loo fajo di nga am loo dundalee sa njaboot di nga am loo dundalee miskini yàlla yi. c'est ça la différence il faut nit ñi xam différence marketing de réseau ak yeneen activités yu ñuy def. tant que xamoo potentiel bi xamoo puissance bi munoo si ngoy soo ko xamee nag danga si ngoy doo ma sa bàyyi man dama see ngoy ba mu dëgër léegi laa si dana ngoy. wallaay waaw donc loolu laa amoon lu ma doon ñaaxaat nit ñi. vraiment Marème loolu am na solo trop li nga wax nii parce que yow li nga nekk marketeur de réseau nga mais fii ngay jëlee énergie ni ko Marème waxee fii présentation yi soo toogoon te une semaine ñëwuloo présentation da ngay gis sa énergie ni muy wàcce par contre boo ñëwee fii toog ak nit ñi mais l'énergie qu'on dégage elle est communicative donc daf lay jàpp daf lay yóbbaale boo fi génnee da ngay gën a am énergie boo mën a demee pour prospecter donc te di nga fi jëlee astuce ak ay ficelles yoo xam ne xëy na bu doon ñëw rek doo ko mën donc il faut un bon réseauteur doit assister s'il le peut à toutes les présentations su ko mënee xëy na nag mu mënu assister mais en tout cas bu fekkee amuloo leneen loo def luy farata ñëwal fii parce que fii nga am ay mbokk fii nga am ay xarit fii nga xam ne am na ñoo xam ne yéen a bokk vision yéen a bokk fi ngeen bëgg a jëm donc fii la énergie bi nekk ñu ngi leen di gërëm ñëpp di leen sant ñu jox kàddu gi Massamba ñu ngi lay déglu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Massamba. docteur maa ngi lay ziar ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk ci formation bi. ñu ngi lay dalal jàmm. waaw di nuyu Mama Ren donc madame Aj ma grande sœur aussi c'est ma marraine principale madame Lay et Major
Richer ak ñi nga xamante ni ñëpp ñooy def présentation vraiment di leen sant di leen gërëm ci enseignement yi c'est important. Ouais. di wax ni ñun à Thiès ñu ngi ci liggéey bi macha allah comme niñ ko waxee rek tout début n'est pas facile. mais ñu ngi avancé bu baax a baax on a eu 2 super bi ñu bëggoon a inscrire tey. macha allah. ak problème mu banque Cori banque bi. Effectivement. Donc, moo tax mu ñu inscrire mais on va voir comment faire pour envoyer l'argent et pour ñu activer les 2 super là. ñu ci liggéey bi. En fait man la chose depuis que ma comprendre ko. Donc j'ai pas lâché. Wallaay. Quand tu comprends une chose une bonne fois pour toutes. Donc da ngay xam li nga xamante ni mooy sa wareef. Très bien. Voilà loolu nga nekk ci parfois nag les contraintes liées au travail liées ak ay yeneen activités yoo xamante ni c'est des activités personnelles. may wax parfois formation yi may kii mais formation yi même sax su ma préparé damay dugg benn 5 minutes parce que day mel ni c'est une habitude maintenant su ma ñëwee sama kër su ma duggul day mel ni y a quelque chose qui manque il faut ma dugg sax su fekkee benn 5 minutes la wala benn minute. C'est vrai. pour écouter quoi. C'est vrai. Bon pour vous dire que vraiment la chose elle est lancée donc lii moom ku ci bokkul peut-être da nga koo xamul rek. da nga koo xamul wallaay te da nga koo xamul mais ñi ko xam ba comprendre ko vraiment ñi ngi ci te duñ ci bàyyi quoi. wallaay. Voilà vraiment di leen féliciter seen persévérance seen formation yi ngeen def tout le temps c'est important c'est pas dit que li ngeen def c'est chaque fois je vois que vous dites la même chose mais chaque fois y a une différence il y a quelque chose boo xamante ni. day doon plus. C'est ça, il y a en plus. Il y a en plus. À chaque fois, tu vois qu'il y a quelque chose que tu pensais comprendre, alors que tu as dit que tu as très bien. Donc, c'est important. Nous te félicitons, nous avons des formations. Vraiment, di wax ni nañu japp rek inshallah dina bax may balok ñep jërëjëf mi ngi lay gërëm Massamba li nga wax amna solo trop machallah te gis nga lolu li ñuy wax ci leaders yi xolal les grands leaders ils sont toujours présents. Alain Sey c'est rare qu'il rate. Yacine Diatta ils sont à l'étranger mais c'est rare qu'ils ratent une formation xana ay cas de force majeure. Donc pour vous dire que xolal ñom madame Aïdara c'est des gens yoo xam ne ñu ngi ci réseau bi ñu nga ca kaw mais mënoon nañ ne man li ñuy wax xam naa ko dootuma fi nekk mais ils sont toujours présents pour pouvoir diffuser cette énergie communicative là vraiment loolu moom am na solo trop Khady Goro yëkkati nag loxo ñu jox ko ubbi na mu Khady kon waxal mën ngaa wax. Docteur. Oui Marème. baal ma dama bëgg rebondir ci Massamba lu mu wax. waaw Khady mayel Marème wax pare waaw effectivement. Par rapport ak wallet yi dafa am solo. parce que ñoom ñëpp ay ñu bees lañu. am na ñoo xamante ni duñu comprendre. wallet yi il faut nit ki verser xaalisam. xaalis bi dugg ci biir compte ba ñu envoyé ka Malaisie jot ka ba encaissé ka soog a envoyé ay wallet yow nga soog a mën a inscrire. Très bien. loolu mooy processus bi. produit yi waroo ko jël tant que duggoo machine parce que suñu génnee produit yi duggoo machine rek day indi erreur. parce que voucher bi numéro boobu muy générer numéro boobu moo lay waral yow nga génnee boîte. te numéro boobu su génnul ci système bi amoo droit joxe boîte. voilà dafa mel ni facture daal. day mel ni facture il faut facture bi génn. voilà Superlife moom day jaay ba pare ba encaissé xaalis ba dugal ba pare mu am facture livré la sa produit c'est comme ça que ça se passe donc du si man avant nag dama doon dimbale nit ñi nga ñëw joxe sa xaalis ma jox la produit mais ma dem ba si biir ma am problème de stock mu indi réeroo te réeroo baaxul. comme que ñun am nañu chance on a bâti un système bâti réseau xeex ba ñu mën na am stock bu disponible ba nga xamante ni ku soxla ñu inscrire la si machine nga dugg ñu nga jël produit buñ ko yàq parce que am na ay dëkk yu bëri ñu ngi si Superlife ça fait 3 ans kenn du leen yónnee stock kenn du leen yónnee produit du ñuy toog ay weer di xaar produit du ñuy verser seen xaalis toog 1 mois 2 mois du ñu jot produit Richer est là présent dans la salle mën na ma témoigner donc comme que ñun xeex nañu ba am lii buñ ko yàq nañu patient wala tamit il faut que nit ñi xam doo verser sa xaalis léegi rek damay wax ak surtout waa États-Unis doo verser sa xaalis léegi rek nga inscrire léegi non
mën na jël une semaine mën na jël 5 jours léegi nag qu'est-ce qui se passe madame Lay su amee xaalis mën na jënd ay wallet teg docteur Fall su amee xaalis mën na jënd wallet teg madame Aït su amee xaalis mën na jënd wallet teg pourquoi pour permettre réseau am mu développé wu mu bañ a xaar amoon na ay moment amoon na ay wallet mais macha allah ba tabaarkalla léegi la demande est forte Superlife su boppam demande am mënu ko gérer benn fan moo tax wallet yi di tardé donc soyez patient te loolu du yàq dara seen liggéey du si yàq dara continue leen seen prospection continue leen invité nit ñi suñu ñëwee bés bu ñu duggee machine rek say gain yi ñëw lépp ñëw loolu laa amoon lu may wax parce que lu bees la ñu bëri am nañu problème pour wax ak nit ñi naan leen il faut nga jox ma xaalis ma versé ba wallet am nga dugg machine pour nga jot sa produit dafa diis si ñoom mais dafa nekk règlement intérieur Superlife et dinaa ko wax si français parce que j'ai notre parrain qui va dire si c'est ça ou non donc Richer merci pour votre présence j'expliquais à ces bonnes personnes que Superlife a sa façon de fonctionner. Sa façon de fonctionner, c'est quoi? Quand tu veux adhérer, quand tu veux acheter les produits, tu verses de l'argent et cet argent est versé dans le compte de Superlife, soit par un virement, soit par des cartes bancaires. Superlife reçoit de l'argent, transfère des wallets à la responsable du pays. La responsable fait ses inscriptions ou envoie à ses downlines qui font les inscriptions. Et une fois en machine, c'est là où tu prends tes produits. Donc, les inscriptions ne sont pas automatiques s'il n'y a pas de wallet. Donc, j'aimerais vraiment que tu leur expliques parce que c'est comme ça le fonctionnement, pas autre chose. Et puisque moi, je voulais les aider, je les ai habitués à venir amener l'argent, prendre les produits. Mais après ça, j'ai eu un problème de stock. Parce qu'il y a eu des choses qu'on n'a pas écrites et qui a perturbé notre système et je ne veux plus que ça se répète. Parce que si ça se répète, on peut perdre cette confiance que Superlife a eue en nous pour nous envoyer assez de stock. Voilà, si tu es dans la salle, j'aimerais que tu dis un mot par rapport à ça. Merci. Malheureusement, madame, je ne le vois plus. Je suis en train de le chercher, je ne le vois plus. Je pense qu'il s'est déconnecté. Bon, il s'est déconnecté, mais c'est pas grave. Lol, dans la amon, m'a expliqué. Voilà. Parce que je vois tout le temps, Dr Fall, oui. Je sais qu'il a eu un client qui n'accepte pas de donner l'argent. C'est produit. Voilà. Et là, vraiment, dama len di wax su continuer suñu liggéey day yakku duñu amati produit té bobu lay gëna metti parce que nit ki su amul produit dara tok wër jox la xaalisam di tok wër wala ñaari wër di xaar produit defe naa booboo gën a metti nga wax nit ki jox ma sa xaalis wóolu nga ma dem inscrire la soo duggee machine ma jox la sa produit donc il faut ñu véhiculer information boobu loolu mooy règlement Superlife ñu ma si dugal loolu la ñuy def depuis ñetti at mosuñu ko teggi donc man tamit dama war a wéy si loolu mënuma ko teggi yéen tamit comme que maa leen indi si activité bi avant dama leen doon jàppale léegi jàppale bi du mën a wéy parce que règlement Superlife lii la tëral ñun ñëpp si salle bi nañu jéem a respecté loolu te xam ni muñ rek la da ngay muñ ñaari fan ñetti fan nga am say wallet ñu inscrire la su la inscrire bés boobu ou le lendemain mën nga récupérer sa produit. jërë nga jëf docteur. merci madame merci jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal ci lii vraiment ñun xam nañu ko li nga xam nañu ko jàppale nga bëggoon mais jàppale nag boo ci demee ba bëgg ci am problème ñun ñëpp ñu nar ci am problème réseau bi nar cee sooxe doxin bi kon nag mieux vaut donc ñu respecter règlement yi ñu xamee ko noonu. ñu nekk ci salle bi xam ne pour nga dugg Superlife da nga joxe sa xaalis ñu yónnee pour nga am wallet ñu inscrire la ngay door a jot sa produit vraiment buñ ko xamee noonu rek mu yomb nañ ko waxee noonu ku bëgg a ñëw ku bëggul nag ñu xam ne moom noonu daal la doxee kon nag na ko ñëpp xamandoo noonu vraiment ñu ngi leen di gërëm ci déglu bi di leen sant Xadi Goro yëkkatoon na loxo mi gisatuma ko léegi ñu jox Aminta Jigo kàddu gi Aminta mën ngaa yëkkati mën ngaa ubbi sa micro. Aminta appuyé sa micro mu ubbeeku. Ok. Voilà. D'accord. Wow, d'accord. Merci beaucoup docteur Fall. Merci à Major aussi pour sa brillante présentation.
merci à Marraine et merci à bon wolof sax lañu war a wax salle bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp daal ñi nga xam ne ay partenaires lañu ñi nga xam ne ay invité lañu ñi nga xam ne ay leader lañu si salle bi ñëpp maa ngi nuyu ñëpp xam nga kii présentation moom ak li ngeen wax si waxu présence dans les rencontres loolu dafa am solo. dafa am solo parce que soo bëggee créer groupe kenn mënu ko créer groupe bu puissant buy liggéey kenn mënu ko créer fekk ku nekk sa côté ngay nekk. dëgg la bi àddina di nekk àddina ba tey pour ngeen mën a defandoo ensemble dara loo xam ne day impacter il faut ngeen di toogandoo di waxtaanandoo di xamante di am même objectif di jàngalante ci échange yi ngeen di def loolu mooy tax loolu mooy indi appartenance sentiment d'appartenance sentiment d'appartenance boobu su amee nag day tax ba nga xam ne yow même su kii soo génnee salle bi sax loolu day des ci yow ndax day sax ci yow objectif boobu da ngay ànd ak moom toute la journée dégg naa ñu bari fii ñuy wax ne ñoom su ñëwlee salle bi sax dañuy mel ne dañuy feebar dëgg la c'est une manière de parler mais c'est réel parce que loolu mooy créer et approfondir sentiment d'appartenance boobu te gis nga chaque cours booy dugg mënul jamais même les présentations fekkee ne même produit la on ne reproduit jamais les mêmes instants mënul nekk il y a toujours quelque chose de nouveau il y a toujours de nouvelles vibrations il y a toujours une nouvelle énergie xam nga yéen ñi fi nekk ñi presque man foog naa gisanteeguma see kenn mennum kii Binta Demba Sarr laa si xam ñeneen ñëpp mosuma leen gis ñoom tam mosuñu ma gis mais man dama am sentiment dama leen xam effectivement dama am sentiment ne ñii samay frère lañu ñii samay sœur lañu ñii sama parce que tout le temps dañuy waxante di mel na daal ñoo nekkandoo si même kër leneen aussi loo xam ne yow sooy def dara xam nga lu tax fii mu puissant parce que xarit yi ngay am yàlla da ngeen di dem daje yàlla boole leen say mbokk et tout ça mais fii nii si Superlife ñun ñoo def suñu choix ni ñun dañoo bëgg nekk fii dañoo bëgg nekk ak nit ñi parce que ñii dañoo bokk vision ñii dañoo bokk xalaat lii suñu choix personnel la circonstances yi imposé wuñu dara c'est important chaque jour quand on vient dans cette salle c'est un choix personnel c'est l'expression de notre propre liberté moo ñu fi indi te loolu dafa puissant tamit c'est vrai c'est très important léegi pour terminer si affaire kii bi produit il faut aussi au fur et à mesure ñuy ànd ñuy xam ne am na yoo xam ne ay règlement la ak loi la bépp mbooloo boo gis dafa am pour mu jaar yoon mu am objectif am mu atteindre objectif am dafa am loo xam ne dañ ko tëral loolu tëral la kenn mënu ko dindi kenn mënu ko dindi nañu jàpp ni ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dem wut ay nit nañ leen expliquer ni leen affaire yi doo ñëw rek nga joxe sa xaalis si saa si ñu dugal la machine man am na ñu nekk fii di déglu ñi ngi foofu si biir salle bi xam nañ ni jox nañ ma seen xaalis ça fait presque 3 wala 4 jours ñu ngi ma jox mais xam nañ ni ñoom duñu xam nañ ni duñu mën a ñëw rek ñu mën a jot léegi parce que tam procédure la il faut que ñun sénégalais yi ñun africains ñu mën a nangu procédure ñu xam ni procédure ça fait partie des choses qui lu ñu jëlee ci kaw mais nekkul ay contraintes mais c'est vraiment loolu yoon la donc loolu suñ ko jàppee ñu cultiver ko ñu oyofal ko rek après ça va partir comme ça va aller comme sur des roulettes waaw day jàll daal day jàll d'autant plus que la notion de la confiance est fondamentale waaw la notion de la confiance dafa am solo trop parce que ku fi dugg rek yow kenn moo la dugal te kooku da nga am si moom confiance donc soo amee si nit confiance war nga ko mën jox sa xaalis mu ni la xaaral 3-4 jours nga doogay jot sa produit donc loolu laa bëggoon wax di leen sant yéen ñëpp di leen gërëm merci Aminata sa wax am na solo trop merci Aminata Djibo sa wax am na solo defe naa ñëpp suñu comprendre ni nga ko jëlee ni nga ko comprendre li nga wax li suñ ko woyefalee rek day woyaf
waaw et puis question de confiance la ki la indi ki moom nga wóolu xamoo Superlife tey Aminata Djigo madame Aaj la wóolu la am confiance ba mu ñëw ba wóolu ñun ñëpp ba mun si bokk c'est ainsi noonu lay demee ainsi de suite ku la indi ki kooku nga xam docteur Fall wax na ko fi keroog Jeeju def naa mi ngi si saal ba Jeeju envoyé na ko 750 000 xamu ko masu ko gis masuma gis wallahi mais loolu confiance la et puis confiance aussi du tax parce que Jeeju c'est une personne de confiance loolu aussi dafa am solo gis nga yow soo wóora koo gis da nga koy wóolu moo tax nit ñu bëri ñu leen di nax parce que ñoom pour ñoom nit mënul nax nit parce que ñoom c'est des personnes de confiance suñu gisee keneen duñ koy wóolu comme seen bopp tey je peux dire que Jeeju c'est une personne de confiance dafa wóolu boppam donc moom ku ma gis pour moom munoo jubadi donc soo wóoloo ku la indi fii rek du am benn problème si et puis avec le temps dinañu wut yeneen pexe yoo xamante ni dina gën a jàppale nit ñi aussi ku koo xamante da soo dégg Superlife wala dama soxla produit loolu yëpp on peut s'aider entre nous ñu dimbalante jàppalante ba mën a avancer mais lu Superlife tëral li nan ko respecté voilà noonu la Marème donc vraiment wax nga lépp monsieur Diédhiou sa micro ubbeeku na ba pare bon mën nga wax dama bëgg a jox ab sa moo la jiitu mais comme sa micro ubbeeku na ba pare waxal rapidement nga lay déglu waaw bonsoir à tout le monde salaamaaleykum ñëpp comme olof la ñuy wax tey waaleykum salaam c'était uniquement pour remercier Major bi nga xam ne moom def na présentation bu formidable boo xam ne daal képp koo xam ne leerutoon sa bopp leer na fi mu ne nii sa bopp macha allah mais li gën a tax nag ma dugg parce que président Major si chat mais li tax ma gën a dugg di madame lay cité sama tur et effectivement li mu wax dëgg la parce que bi ma tasee Fall mu wax ma li ma wax dégg nga mu leer nañ parce que nit am na loo xam ne bu la ko waxee bu leeree rek jeex na parce que am na loo xam ne bu dee caaxaan la boo ko xoolee di nga xam ne lii caaxaan la mais lii ku ko xool xam ne du caaxaan la te nag l'histoire est là te vraiment li ma yaakaar ak li ma gëm ku ci dugg dina bëgg a bokk si histoire bi parce que ku raté histoire bi après demain di nga ne mais pourtant muy kii ni mel nii pourtant bi muy commencé fekkee naa ko de wallaay waroon naa ci mën a dugg wallaay mais boobu temps nag c'est trop tard wallaay rek wees na waaw dégg nga bu boobaa li ñuy wax rek dégg nga jaan jaa ngi nii jaan jaa ngi nga da bàyyi ba jaan ji romb ngeen ne jaan waay perte de temps la vraiment là vraiment ku déglu lii daal bu la dara doyul gisuma loolu dara am sa santé am sa xaalis bu dul dara rek santé bi amul prix parce que tey dégg nga da ngay dem hôpital tu peux dépenser 700 800 900 000 mais kooku fond perdu la parce que amoo si benn intérêt bu si dellu si waat wallaay da ngay jël faj sa bopp ba pare nga amaat luy ñëw si sa côté waay vraiment aussi salange madame Lévi tamit ma wax ko ne dégg nga man dinaa jël engagement kii nii si kanam misaal bi yëpp ne ko 200 leaders yi muy wut bu soobee yàlla dinaa ko si dugal lu mu dee 5 incha allahu rabbi très bien pour c'est un engagement personnel très bien je vais le faire dans peu de temps incha allah même pas dans un mois xam naa ko defal xam nañ ko wax sama wax rek engagement la merci merci Diédhiou merci mon leader vraiment merci content de toi voilà Khady Goro dafa duggoon sans génnaat Khady naam waaw ñu ngi lay déglu problème connexion la woon waaw effectivement man daal li may wax rek comme toujours avec Superlife daal jàmm rek laa ci gis macha allah xam naa ne Superlife moom lu am important la ndax man sama yaay dafa defoon AVC comme ko ci commencé jox ba léegi macha allah mi ngi Kadja sax gis na ko war naa ko appel vidéo wallaay dégg nga te Kadja si man aw ma fayam parce que ku ñàkk iñaan la man maa ngi fi aéroport bu Nouakchott ñëpp xam léegi Superlife waaw avec Superlife daal jàmm rek laa ci gis anava rek ci kaw ci kanam macha allah jërëjëf Khady vraiment ngeen ñëw Nouakchott def fi séminaire incha allah wax dëgg yàlla ñu ngi leen di xaar ñu ngi koy waajal xam nga situation Covid ba tax rek mais moom bu mbir dalee rek di ngeen ñu gis incha allah macha allah Superlife daal jàmm rek laa ci gis dëgg la merci Khady jërëjëf merci ñu ngi lay jërëjëfal wallaay maa ngi fi aéroport ñëpp ngi may dégg wallaay jërëjëf merci ok incha allah allez ñëpp merci Khady merci
ñu nuyu maire bi bu baax a baax. wallaay mi ngi leen di fay bu baax a baax. wallaay merci beaucoup. jërëjëf. ak Iñaan madame Aïdara. jërëjëf merci beaucoup Khady merci. merci yàlla la yàlla fay. wallaay nit ñi nañu am wér laal moo ñu tax jóg. dëgg la waaw nit ñi nañu am wér. nañu am wér na ñëpp wér. ñëpp am ko waaw c'est tellement maman mu def lu mu def ak. waaw du sa Fall comme lu ma la waxoon rek macha allah. c'est en Nouakchott. et on traite avec les SCC. et macha allah on a eu d'excellents résultats. Ça c'est la fille de ma tante qui parle comme ça. voilà macha allah ah loolu de vraiment bànneex la bés bu ne nag ñu am ay kii yu mel nii ay témoignages yu mel nii rek pour donc loolu daf ñu day gën a yokk suñu confiance ci Superlife. Hafsa Ba s'il vous plaît Hafsa. Tu peux appuyer sur ton micro. Oui, salam alaikum, la salle. Salam, nous le ça. Voilà, c'est Absaba. Donc, mangi nuyu ñep, mangi remercier Major pour la présentation qui était encore brillante comme d'habitude. Oui, Major. Voilà, franchement, c'était très bien. On en apprend tous les soirs. Oui. Voilà. Et dama amoon benn invité moom tamit mu invité keneen Dieynaba Sall la tudd dama bëggoon rek bu fekkee mën na réagir pour mu wax ñu ndax comprendre na et voilà. Dieynaba ñu ngi lay déglu bësal sa micro Dieynaba Sall gis naa ko mu ngi nii Dieynaba mën nga appuyer sa micro mu ubbeeku. xawma ndax dina xam na bu baax Zoom bi. maa ngi jéem. Mais en tout cas c'est pas la première fois muy ñëw mu ngi déglu et elle s'active vraiment. Elle invite des gens et. C'est vrai, je la vois de là. Attention. Absa appuyer sa micro dafa tëju. Appuyaatal Absa sa micro ubbeeku. Voilà. Wow. J'espère que bientôt son adhésion sera effective. J'espère bien. Donc voilà, j'espère. En tout cas, elle est motivée et elle le prouve tout le temps et tous les jours. Voilà. Soxna Dieynaba ñu ngi lay déglu ubbil sa micro man kañ gis naa ko bon tout c'est si je la vois donc xam naa ne elle est intéressée léegi nag looy xaar ñëwal nag léegi yow rek la ñu xaar même toogul maa ngi jëm malheureusement maa ngi jëm ubbi micro bi mais j'y arrive pas moom peut-être comprendre ko appuyé woon bon donc vraiment ñu ngi lay xaar Dieynaba ubbi na micro bi ubbi na ko ok salaamaaleykum salaam maa ngi leen di nuyu waa Superlife ñu ngi lay fay man nag ku bees laa ak sa mooma indi waaw léegi nag jëndaguma sax ci produit yi mais affaire bi doy na ma daal ni ma ko gisee présentation yi ak li may déglu ci waxtaan bi yëpp doy na ma fan yëpp maa ngi lay gis bismillah yaa ngi may dégg fan yëpp maa ngi lay gis ci salle bi fan yëpp yaa ngi may gis waaw daf ma intéressé moo tax nag ma ne xaaral fan yëpp maa ngi déglu waxtaan bi dès le premier jour rek bi ma dégloo waxtaan bi ci la ma affaire yi waxtaan bi ci la ma doyee daal dëgg la te tamit ki ma fi indi tamit dama am confiance ci moom waaw looloo tax nag man ma décidé ma ne affaire yi naa ci dugg rek parce que ñu bari soo leen di wax ay waxu li dañ lay wax lii ay lii la duñ ko gëm daal duñ ko gëm dëgg la teg ne ay pour wut xaalis la wala xam nga parce que am na genre commerce yu mel ni yu bari nit ñi dañ koo xaw a négliger affaire yooyu dëgg la waaw loolu tax nag mais man moom daf ma intéressé parce que tamit sama yor-gu-yaram dafa xaw a manqué léegi ab sa chaque jour mu naan ma jéemal utiliser lii dama doon wax ba su ma paree samay traitement ak yooyu parce que dama doon fajoo fii dañ hôpital bi nekk fii arsane ma léegi comme faju naa ba sonn gisuma résultat naa essayé lii ba xam mais bi ma ko waxee rek
laa am confiance ci garab bi daal utiliser gu ma ko nag kon nag vraiment mais am naa ci yaakaar ah ñëwal nga faju nga am ci xaalis inshallah waaw loolu moom ñu lay xaar bul yéex parce que xam nga wér-gu-yaram kenn du ko xaar xamuloo fu mu toll donc ñëwal nga faju boo ñëwee di nga ci gis tan gis nga témoignage dégg nga témoignage yi ñu teg fi yëpp donc yooyu yëpp vraiment ay firnde la yoo xam ne produit yi baax na lool kon daal ñu ngi lay xaar bul hésiter donc ñëwal ñu ngi lay dalal jàmm waaw inshallah maa ngi jaajëfal kon xam naa ba beneen yoon inshallah merci Dieynaba merci docteur merci beaucoup merci la reine merci à tout le monde merci il y avait Mrs. Dieng qui avait levé la main. Mrs. Dieng. Mrs. Dieng, je crois que c'est la sœur de Jeju qui est aux États-Unis. Je l'avais vu tout à l'heure, elle avait levé la main. Je ne la vois plus. Elle est partie, elle est sortie, elle est là. Allô, assalamu alaikum. Alaikum salam. Waaw, monsieur Fall. Waaw. Def Mrs. Dieng Hadja Jeju. Waa Khady. Khady ñu ngi lay dalal jàmm. Waa bi ngeen def nag maa ngi leen ci jàmm. sant baax macha allah sant vraiment. Alhamdulilah ñoo ngi leen di déglu vraiment ma nekk ñoo ngi leen di déglu pour gën a waaw comprendre situation bi. voilà vraiment kontaan ci li nga am intérêt ci business yi. Yeah. fan yëpp maa ngi lay gis donc ça veut dire que vous êtes intéressé bëgg nga ci xam donc lu la gën a leer. sa frère mi ngi ci loolu rek defe naa war na la doy. moom démb rek maa ngi wax ak moom démb. waaw doon wax ak moom. ne ko démb rek maa ngi doon wax ak moom ci loolu ñu ngi may jot a expliqué. voilà am na ci ma commencé comprendre. voilà nee naa ko xëy na peut-être d'ici 2 weeks dinaa jéem a adhéré. incha allah. dafa am lu may xaar rek maa ngi ci pour jéem a kii ak ñi ma bëgg a dugal ñoom. incha allah mais yàlla baax na puisque am naa sama rakk ju fi nekk yaayam dafa feebar te vraiment bëggoon naa boobaa mu am ci garab yooyu. incha allah ma ne ko yaayam dafa feebar te vraiment aw na leen jaaxal tuuti mais xëy na peut-être bu yàlla defee ba ma jot ci dara bëgg naa ko jox mu essayé ko. incha allah vraiment loolu rafet la vraiment ñu ngi non ni ma ko déggee sax xaw ma ndax dégg nga témoignage xaw ma ndax yaa ngi foon depuis le début mais vraiment dinaa la envoyé témoignage nga déglu témoignage di nga ci am inshallah inshallah voilà vraiment ñu ngi kontaan wax léegi fi jeexale billaay maa leen gën a kontaan ma ne ko maa leen gën a kontaan ñu ngi lay xaar avec patience ñu ngi lay dalal jàmm ñu ngi lay xaar avec impatience macha allah inshallah amaana sama rakk yi ma dugal xëy na peut-être dinañ ñëw xëy na beneen ci séance bi ci demee peut-être oui d'accord mais waxaguma ñoom dama leen dugal rek xam naa dinañ ci d'accord merci beaucoup nuyu ma ñëpp nga ziareel ma ñëpp nag voilà dinañ ko dégg merci Jeju merci Diop da nga ubboon sa micro léegi Diop xaw ma ndax da nga bëgg a wax xaw ma ndax da nga ko ubboon par erreur donc su amulee kenn ku bëgg a wax donc ñu arrêté fi présentation bi muy commencé guddi ñu leen di jox rendez-vous waaw asalaamaaleykum maaleykum salaam waaw monsieur Fall waaw kooku na nga def kooku xàmmee nga ma man la Fatou Diop Fatou Diop waaw Fatou Diop boobu ba léegi maa ngi suivre de vraiment c'est intéressant ñu ngi lay dalal jàmm da ngay làqatu vraiment prestation bi neex na waaw gis nga ma damay làqatu gan day làqatu ba ci kanam non mais duggal yow doo gan léegi ubbil nañ la léegi dalal jàmm ak sil waaw kay merci beaucoup maa ngi nuyu ñëpp ñu ngi lay fay waaw di nuyu madame Lay xamante guñu mais dégg naa ko waaw madame di nuyu aussi major waaw ñooñu jara xam lañu ak ñi nga xam ni ñëpp ñu ngi ci biir vraiment li ma fi dégg yëpp rafetlu naa ko explication yi leer na man daal vraiment Superlife daal xamaguma ko waaye xam naa ni moom yéen a ngi may xëcc daal
ma ne ko yéen a ngi may xëcc daal yéen a ngi may xëcc bu baax boo ñëwee doo ko rëcc famille la gis nga ñuy wax yëpp famille la ñu ngi lay tendre les bras ñu ngi lay dalal jàmm vraiment boo accès doo ko rëccu li nga xam ne nekk nga ci famille di nga ci am wér am ci wér gi poste te dinañ la jàppale parce que loolu mooy suñu dëgg la jàppale ku fi dugg ñu jàppale la ba nga am fi li nga bëgg muy wér gu yaram ak wér gi poste santé physique ak santé financière te yaakaar naa ñëpp moom la ñu wër d'accord merci Fatou kon merci beaucoup ñaanal ma rek affaire yomb incha allah soo ci amee passeport rek yàlla dina ko barkeel incha allah waaw amin allahuma amin jërëjëf Fatou waaw kay allez merci bonsoir merci Diop ok allez maintenant on se dit à demain avec je crois Marraine suba am na la réunion avec nos grands parrains donc su amee Marraine dina envoyer lien bi ci chat bi parce que suba normalement waa Côte d'Ivoire ñoo yor def présentation bi donc dinañ envoyer lien bi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp ci déglu bi Major ñu ngi lay gërëm vraiment sa présentation ñëpp apprécié nañ ko ñu ngi gërëm ñëpp ñoom Alain Sey ñoom Asante Diatta tous les leaders tous les grands leaders ñoom Aminata Djigo vraiment su ma limee damay jum mais ñëpp ñu fi nekk toutes les bonnes personnes ñu baax ñu nekk fi yëpp yéenante jàmm bokk même objectif bokk même but la santé d'abord physique et la santé financière je donne rendez-vous à tout le monde au sommet ci kaw ci kanam merci à demain inchallah